nga set wakamulo la nay set setal bele bi sani biti tane dangay refetal sa keur sa bunti keur nga tal ne mbet mi bu rako mon ben bu par ce bi bo do outside fu kuy bon pour am society bu gën ko baye xali ci bi district bi la yeb di xewé ko ne fexit ta bañ mu detti set xol set xel ba refetal ci ko jël ci ko yu par def ko ni garab ni jël ko ci ko ñata yon nga baye xelini ci mbedd mi ñata yon nga si jangene aduna ister di ñata experience nga amé ci ay nit yu xama di the more you live the more you learn expectal yeb si talibi serigne bi nekkon na fi talibe nongo dara mo amatul takale yi di xama di ak suñu jamono bu ter di jafé na nga yer sa dong bi tak influence si talibi crazy niñu gëna mag di gëna sari naaf sa buga tukki tak na sona yaya bay saga sani jaay o ye ko dama ori yaay ga jaay ngene tanga tukki ba enni mi necessary danga buga tekki foar ya nga buga na fi suri danga beña jobi tayo buga nga lu bari anyway you are ya nga join and Jital ci ko jital yakar liggey pour am